ñu ngi lay nuyu te di la nuyoo ci turu mbooloo mi ñu àndal nga xam ne ñëpp sax njabootu bopp lañ ñii ñoom amuñu fu ñuy sowe te jàpp naa ne ñemewuñoo feeñ fenn fudut ci kër gi ndax fi lañ juddoo fi lañ yaroo te it yàlla dogal na liñ bëgg lépp ci àddina ak alaxira wóor nañu ni mi ngi fi bàyyi ko seen te dani ma bu njëkk bi mu nekkee Mbuur Malikunda ku ñuy wax Waali Ndiig ñoo dend dani ko yow Ousseynou nooy amee dara bu Waali Ndiig dee woote Soose Faal di woote booba sëñ Saliou nag dañ ko daan sàllawlu muy woote yow nooy amee dara Soose Faal moo nekkoon chef de canton bi nekkoon Mbuur Waali Ndiig moo dëkk kër Waali ku amoon kàttan la dañ koy liggéeyal force sëñ Saliou nag doon leerug sëñ Tuubaa goo xam ni jamono boobu ay atam bëri muy woote mu ni ko yow booy wuyu woote yi yëpp nooy amee dara yàlla dimbali ko mu fekk sëñ bi Mbuur muy sàkket kër ga mu nuyu ko sëñ bi laaj ko ni ko mbaa wuy ji nga ngeen di wuyu tool yi mbaa indiwu leen ak des ginnaaw ci sa mbokk ya mu ni ko déedéet ndax kuñ dëkkal ñoo la tane gën lay tool mu ne ko foogoon naa ko de loolu nag li muy tekki mooy saa bu nit ki doxee jëm ci sëriñ bi gisoog des ginnaaw wala fagg wala leneen ca mooma waaye ñun ñëpp xam nañ ni lañ jëlee ci sëriñ bi yërmande sëriñ bi la waaye du suñ pàgguteef ndax ku nekk ñun bañ nekkee ci daara ji xam nañ liñ manoon xam fiñ toll xam lañ doonoon réccu nañ ko lool nag réccu gu tara goo xam ne bu démb doon tey danañ futteekuwaat takku wut ba lu nit di am danañ ko am waaye nag gëm nañ ni yow mii sa jëmm ji ko jàkkaartoog moom dabaatal lu mu tuuti sa yërmande suñu borom mën na laa defal la ko faatoon foofee moo tax Mbàkke mbooloo maa ngi lay ñaan ci suñ xol nga yàgg fi te wér te mucc yàlla xam na ni buñ sañoon di nga gudd fan wér mucc te nga doon kiimaan goo xam ne ñëpp ciy teg suñu bët ndax yow rek lañ am yow rek lañ am man da jàpp naa ni loo ñu digal danañ ko def ba mu des ku nar a daal sa kaw ñu daal ci kawam loolu daal mooy loo xam ne boo ñu ko tere woon moom duñ ko ba ñu àndoon ñun dong yëpp nag ak soppe yëpp na maa lim di ndax boo xoolee Moustapha Gueye mii bitim réew la jógee ña fa ne am nañ nos buñ tënku daanaka bu fi toogee rek doy na Papa Diop mii ñun ñu nekk ndongo yëpp am nañ dimbalante gu ñuy def goo xam ni duñ la ko wax ndax lu ñuy def yow lañ koy defal ndax dañuy def ku ittewoo dañuy seet lañ man jox ko ni ko yaa ko def ndax la tax ñu man ko ci yow la jóge moo tax lépp luñ defal nit moom mii la fu mu ñu ne ñu woon yam leen ci tey billaahi tarfatal xay na duñ ko ci jàll ndax li ñu am moo tax lépp lu ñuy def ci moom mii lay jaar Moustapha Gueye mii sëñ Mamadou Bousso tey sëñ Basum sëñ Abdou Khadir moo fay ñëw gan loolu moo tee mu ñëw ñu ne woon nag nañ ñëw indi addiya su tuuti soo xam ni indi nañ saabu junniy goros ak juróom-ñaar téeméer ci goros saabu indi nañ fanweer ak juróom ci paquet bonbon indi nañ téeméer ak juróom fukk ci peeru dàll indi nañ tamit ci mbiskit tuuti rek loo xam ne dañ koy barkeeloo ak addiya ji waaye de suñ jubluwaay ci tey man daal saa bu ñu la gisee dañuy rus ndax fi ñu la fekk ak ni mu demee ak kër gañ bàyyee bu dee Touba kër ga la ñuy defee suñuy daje bu dee Ndakaaru sa barab ya la ñuy defee suñuy daje bu dee barab bu mu mën a doon itam jumaa ya nga àggale te bu mu doonoon naa li sëriñ bi fa la ñuy dajee Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na nga fi yàgg te wér dañoo bañ nga fàtte sa bopp ba jubluñu ñu itteel la ba nga fàtte sa bopp ndax loo ñu mën a may loo ñu mën a yéene yow yàgg fi te wér rek ndax boo fi yàggee te wér lu ñu bëgg loola am du ma lim itte kenn nag ndax ñun ñëpp ñoo bokki itte xam ngeen ne li ñuy may wut moo ñuy may ak yéene man de man na maa waat ni fuñ toll ñoo fa toll waaye sëñ bi lim ñu yéene ëpp na ko ku dox jëm ci moom am lu ko ëpp bu kenn tuumaal sëñ bi lu waay amut sa boppa foofu la ñi nag ñoom dañoo jàpp ne suñuy rakk lañ moo tax ñu fekk ñu leen fekk mu neex ñun loolu wax naa leen ko maa ngi leen di tooñ sax ni leen sëriñ bi de am lu yu baax yëpp la bëgg sëy naa jaañ mi sëy naa jaañ mi tamit maa bu la nekk suñu magum donga la waaye wax dëgg yàlla ñi ngi sant sëriñ bi ci ànd gi ndax ñëpp la jublu de yàlla xam na ne ñëpp la jublu man mii di waxtaan ak ñoom xam naa ne ñoom ñëpp la jublu dama leen di ñaan man nee naa leen yéen bala may am li ma neex ñun ñëpp rek nañ gën a takku gën a topp ci ginnaawam ndax lim ñu yéene giñ naa ko ci yàlla ne ñun xamuñu ko waaye yàlla na yàlla dimbali ñu ba lim ñu yéene daal ñu bu ñu dalee danañ noppalu tey danañ noppalu ëllëg waaye sant nañ bu baax ci ànd géeg yéene gi moo tax daal amatuñ lu ñuy wax lu dul sant ak ñaan rek te nañ ko dëgmal rek ñun daal ñi ngi ñaan nga ñuy sant rek ndax sama baay nee na ma
yan bu diis kenn du ko jàmbat comme lu waay yanu yaa ko moom kenn du ni daa diis kan moo ci yanu lu diis lu la amal njariñ naan daa metti dañ koo gisul waaye lu mu yan nit de lu baax la te lu mu ñu yan loola mënoon na maam Cheikh mbir maa ngi nii sant nañ bu baax a baax a baax adde jàng nii daanaka amuñ ci leen lañ joxe sant léegi soxna yi xeet wi moom jigéen ñi ñoo ko defar léegi dañ koo tàmbali di ko defar dañ cee defar ñaar daa am buñ defaree mbar buuf ak kii moo nekk ci xeet bii itam ñoom ñoo ko defar dañoo dog jigéen ñu nga ne la dañ ne ñoom dañ koy defaral seen bopp di ko indi xeet bi ñu indi nag mooy laame dañoo seet saabu bi nga xam ne am na kii moom lañ indi ngir indi ko bii moom jigéen ñi ñoo ko defar ne dañ la ko jox addiya fas yéene di ko defaral seen bopp di ko indil buñ ko jëndati fenn moom bii moo ànd ak mbër boofu ak yooyu dañ ko defaree nu baax moom itam ñoom ñoo ko defar waaye ñu nekk bitim réew ak biir réew mi yëpp ñëpp sant nañ la de léegi da laa leen tooñ ñu leen yu baax yëpp la bëgg waaye njàngum alxuraan ak njàngum kuréel mi wóor na ma ni moo ko dàqal njàngum rajo si moom loolu moom leer na ma naan ñu moom laa leen wax léegi mu ne bi ngeen di tàmbali nuyoo bi ñaari jëwrin rek ñoo nuyoo mu ne waaye dafa xuus ci tontul kenn ki ba mel ni kenn ki ci des da koo ñooru muy sëñ Abdou Ndiaye nee sëñ Abdou nag buy waxtaan ak nun wala nuy waxtaan ak moom day mel ni xadiisu ruux lay doon mu ne gëstukat bi nag dafa wax ni xadiisu ruux lil arwaaxi yasri wa tudrikuhul xuloobu bila anaayi mu ne sëñ Abdu waxtu waxee rek nga xam ne xolam lay waxee mu ne bariwaana bu mu tàmbalee wax ji day mel ni da koy dog rek ndax xol bu fees rek mu ne te foofu it ruqub ndimbalang fa sëriñ bi nee na jëf yi ñuy jëf yépp sun boroom lañ koy seereel ëllëg mu ne te sëriñ bi nee na yansurul xuluba wa saraira duuna allazi mina yakunu zahira mu ne sëriñ bi nee na sama boroom xol yeeg pasteef bi rek lay xool mu ne kon sëñ Abdou jarut sori ci loolu mu ne xanaa li sëñ Basiiru Sëy doon fàttali te mbokk ci ponk yi ñor lool mu ne gën di jox suñ itte diine ci wàllu diine di laaj te kenn mënu ko defaaleel moroomam ci wàllug li diine di laaj te kenn mënu koo defaaleel moroomam léeg-léeg ñu ne sawaay de maa ngi dem xelkom mu ne léeg-léeg de ñu ne sawaay maa ngay dem xelkom mu ne man day dama gàllankooru waaye yóbbaaleel ma lii am na ci jaamu yàlla loo xam ni loola neexu caa def mu ne moo tax muy bëgg ñu di ko dañ kumpa bu baax mu ne sëriñ bi kat day mel ni di ko wax xaw a yàqi wax la waaye moo ko waxal boppam mooy wàccoo na ma ak yéen jëf naa ngeen gis wax naa ngeen dégg bind naa bàyyi fi mu ne loolu rek la ñuy fàttaliwaat
mu ne wàllu jaamu yàlla nag ci la mooy ay julli ak koor mu ne ci la mooy ay julli ak koor waaye du loolu dong rek mu ne waaye du loolu dong de lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna allaha bihi alimun xanaa ci wenn xeet wala waaye boo ko sax wax dina doon bëgg a wax mu ne loolu ci wenn xeet wi la waaye bokkut sax ak wax ji mu doon bëgg a wax wax doon bëgg a wax ci lu baax ni maanaam jaamu yëmu ci rakkaay naafila yi mu ne wax ji mu doon bëgg a wax ci ne jaamu yëmul rek ci rakkaay ak naafila yi mu ne mooy dafa wax ni laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinal birru da cee teg yu baree bari mu ne mooy tax nu am birru mu ne birru nag mooy loolu yi mu wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna koo xamante ni nag jëfuloo mu ne koo xamante ni jëfuloo kon googu jaamu yàlla dana la xaw a jafe ngoogu jaamu yàlla dana la xaw a jafe moo tax nan gën a fedd laxasaay yi mu ne moo tax nan gën a fedd li laxasaay yi ci kasbul xalaal ci kasbul xalaal mooy fàggu lu lew te rafetal njort te yaakaar ci yàlla wërsëg sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wërsëg mu ne sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni wërsëg suñ doyloo woon yàlla ci wutin wi ba mel ni njanaaw yi te suñuy bokki bindeef lanu bu ñu xëyee génnee ci seenum tàgg ab xiif la ñuy génne waale waaye bu tër si jotee bu nuy ñëw ab reggaay la ñuy ëndaale ittaqullaha wa ahsinu fi talabi nanuy ragal yàlla te rafetal wutin wi mu ne wutin nag du caagee ni lu lay jox ab dërëm rek loo xam ne day doon teew mi teew mu ne waaye ànd yi ngeen ànd muy àndi nu daayira waxtu wu nekk saytaane da ciy jéem a potoxlu mu ne boo gisee teqalikoo geeg ak luy indi ñàkk déggoo geeg yu ni mel yépp saytaane ciy dugg te saytaane buntu ba mu koy jaare bëgg laa wan ne am sa moroom mii de am na lu muy jariñoo ci daayira bi loo xamante ni ëpp lam xel ëpp law fit bu ko defee nga daal di defe ni loolu ay pexe rek lañ koy defee mu ne loola la muy jur nag mooy safaanuk la koo ko bëgg mooy bëgg amum koom mu ne te waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu moom la nu sant mu ne loolu nag buñ ko defee koom mi yomb nu lool te dañuy dikkee ci kasbul xalaal
ñaata boole gi suñu bopp. mu ne ñàkk boole gi suñ bopp. ak xoolante ayib ci suñu biir. ak xoolante ayib ci suñ biir. gàllankoori saytaane la rek. waaye ku xalaat dëgg. mu ne waaye ku xalaat dëgg. da nga xam ne sa morom gàllankoorul ci say mbir dara. koo xam ni bi ngeen di ñëw àddina. yëgoowu leen. bi ngeen fi nekk di dundit. xëy na mën ngeen a yëgoo diir bu gàtt. waaye kenn mënu cee gàllankoor moroomam ca la muy am. mu ne kon nañuy rafetal bokk gi ak ànd gi. mu ne wala tanaason fa tafsaloo wa tashaba riixukum. mu ne kon xam ni loolu rek la ñuy jural. xëccoo baat. xëccoo daraja. xëccoo mbirum koom rek. mu ne loolu li ci suñ borom dale ku ko def loolu rek ngay dajeel. mu ne kon nag yàlla na nu suñ borom gën a xiir ci boppam. allahumma amin amin